qamari minha shiqaayatul jamal shikaayatul jamal bokk na ci gileem ba ñëw kalaame woon rasulullah ci li ko yëxut ba def ci lu bon wax na ko ca olofal ba gileem daw na wu jàmm ci moom ci la ko yëxut ba def ci lu bon noonu la ko wayaatee fii ci arab bi minha shikaayatul jamal ndax boobu yonent bi dafa ànd ak benn saxaaba ñu romb benn tool yonent bi gis benn gileem rongoñ yaa ngi tuuru yonent bi ñëw taxaw ci wetu gileem gi fomp rongoñu gileem gi ñu dégg ay baat ci gileem gi xamuñu lan la yonent bi ne ana borom gileem gi mu ne ko maa ngi nii mu ne ko loo may wooye mu ne ko takkal ragalal yàlla ci sa gileem gi ndax gileem gi nee na joxoo ko lekk mu doy joxoo ko naan mu doy te yaa ngi koy teg la mu àttamoon sallallahu alayhi wa sallam minha tanmiyatul aqali loolu suñu wax bu la wax bokk na ci bari lu néew yonent bi azotu xanda bañ leen tëjee foofu amuñu ñu lekk rayal nañ ko gàtt benn jigéen boo xam ne jigéen ji mu ngi doon wax sax saxaabul ku doon yóbbu ndax lii duma gàcceel ci kanamu yonent bi ndax ñu ma koy ñaawale ni yaa jox yonent bi ñam bu doy yonent bi teg ci loxoom gàtt gi armée bi yëpp lekk si ba suuf te jeexul sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen moo tax mu ni minha tanmiyatul aqal bi kaffi xayri man bada fi xadarin wa safar minha ziraau qad nata mu ni bokk na ci loxo ba waxoon na mooy loxo fii nii gàttum béy pooju kanam gi moom ni koy wax ci olof ndax boobu yonent bi benn jigéen dafa jël laaj lan la yonent bi gën a bëgg si yàpp ñu wax ko ko mu jël ko defar ko ba mu baax ñoo jox ko yonent bi ni ko maalaka terale yonent bi ba mu ñëwee dugal si loxoom nar a lekk yàpp bi ni ko yonent bi yaa rasulallah fa inni masmum ni ko man dañ maa tooke fekk boobu am na saxaaba bu si jot a lekk sax ba loolu moo ko faat moo tax ñu ni boo bokki kilifa bul njëkk a dugal sa loxo ci ñam gaayam jiit yonent bi loolu lor na ko yonent bi daal ni wax leen bisimilah da ngeen lekk ñoom ñëpp wax bisimilah lekk dara jotu leen mu ñëw ci soxna si ni ko li lu waral lii lu tax nga def nii mu ne ko dag ñëw solo damaa bëgg a xam ba xam yonent nga bu nekkee yonent nga sa borom dina la ko xamal ñu gëm la ñun ñëpp am jàmm boo dul yonent nga dee benn yoon ñu noppal loolu la ko soxna sox minha shamsul ufuq ruddat kama tafaqat alayhi ahlu siyar yonent bi delloon nañ ko jant bi imam Ali benn bis julliwul tàkkusaan yonent bi ñaan yàlla pour mu dellool ko jant bi mu daal di julli tàkkusaan sallallahu alayhi wa sallam mu ni wal biiru hiina tafala faaraq nee na teen nga ba mu fa tuflee teen boo xam ne amul woon ndox mu tufli fa ndox mi daal di fees ba ci pind ak teen boo xam ne ndox mi dafa naqari mu tufli fa teen ba daal di neex Musaylimatul Kazzaab ba ñëwee ci moom ni ko da ngay woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tufli na ci teen bi ndox mi daal di bari loolu suñu teen bi ndox mi bariwul ñëwal nga tufli ci mu daal di ci tufli teen ba jaar fa ngeer ñu ni ko yonent bi xale bi kat bopp bi saxuloon karaw daawul sax karaw yonent bi raay ko mu sax karaw am nañ ko mel noonu kaay nga raayal ni bopp mu raay bopp ba ma faatu Musaylimatul Kazzaab bi doon woote ak yonent doon jéem a wàcc ay suura waaw zaaribuna zar'an wa taahiruna tahnan ñu ne noonu la baykat yi góor yeeg baykat yi jigéen ñi bojjukat yi góor yeeg bojjukat yi jigéen ñi nee na alquran wàcc ci moom mu ne wa kam bihim jala suqmun ñaata yoon la yonent bi faj ak feebar am na benn saxaaba boo xam ni dañ ko may soxna jour bu mu waree ceetal ñu woote xare mu bàyyi soxna sa daal di daw dem ci xare ba mu demee ñu gaañ ko ci bët ba mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko damay soog a dugg damay soog a marié ndax te ba ma ciy dugg sama bët bi daa baaxoon te moo yóbbee benn bët bi soxna si dina ma dàq ñaanal ma sama bët dellu si yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël bët ba ni ko teg ko ci palaatam aussi palaasam mu teg ko ci palaasam mu raay ko loxo mu mel na mu meloon wa kam bihim jala suqmun waaw wa kam qad hatala musnad lahu bil matar bari na la mu wàcc taw sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko ñëw fekk ci jàkka ji bisu àjjuma muy xutba mu ne ko fu mu nekk ni gàncax gi wow na gàtt gi xiif nañu amuñu ndox ñaanal mu taw yonent bi ñaan mu commencé di taw ba beneen àjjuma bi mu ñëwaat ci
taw bi arrêté wu ba beneen àjjuma bi mu ñëwaat ci jàkka ji ci minbar ba di xutba waa ji fekkaat ko fa ne ko fu mu nekk ni dëkk bi nit am fu muy jaar ñaanal sa borom taw bi taxaw mu ñaan ko mu taxawal sëñ Mouhamed Bouna nee na wa kaanat malaikatu sama tuzillu xayru man sama wa kaanat malaiku sama wa kaana malaiku sama na ñëpp def nii ba nu màggal Muhammadu Rasulullah wa kaana malaiku sama ya Rasulullah wa kaana malaiku sama سيدنا محمد ويوم ميلاد الأمين استطاع النور المبين ولا إبليس لئن كنت سيدنا محمد muni malaaka yi asamaan ñoo doon kennal rasulullah moo tax daaw ñu gis takk ndeeram ci jant te bu taxawee ci ker takk ndeeram feeñ bu doxee ci suuf yaru ba tànkam bi ci marqué bu doxee ci xeer mu marqué boobu sëram Cheikh Sëñ Muxtaar Kunti ba muy ziyaare maamam Cheikh Madou Bekkaay ca Walaata ci montagne bañ ko doxal bañ ko suul ba léegi mu ngi fa te suuluñu ko 5 siècle ak lu teg def na ko te yàqul ba muy yëg ci montagne ba fa mu dem dëgg ci tànkam xeer bi tànkam mu fa marqué ba jamono ji mu ngi yeneen bi noonu la meloon mu ni wa kër bari na la ko nuyu ci xeer ca biir màkk yonent bi da doon romb xeer yi di ko nuyu naan ko salaamu aleyka ya rasulallah garab yi daw di ko wuyu ci comme ni ko imaamul Busayri wooye jaat asjaaru li daawatihi tamshi ilayhi asaqin bila qadamin mu ni waxsul fala lahu aqa ne gaynde ci àll yeeg rab yi nanguloon nañu yonent bi alayhi salaatu salaam d'accord nañu ci nubuwa ndax benn waaye fekk na ko ci Màkka muy wax ak nit ñi mu jàpp mbëtt rey ko ñëw ba ci yonent bi ni ko da ngay woote ak yonent mu ni ko waaw mu ni bu nekkee li ngay woote dëgg la wax ak la mbëtt mi yonent bi laaj mbëtt bi ni ko man ana man maay kan mu ni ko anta rasulullah sallallahu alayhi wa sallam imam Ahmad nettali na benn xadis benn waay yahud boo xam ne dafa dem ci àll bi di rëbb gis benn till bu jàpp benn kéwél mu ñëw di foqati kéwél bi ci till bi ni ko nan ngay nangoo foqatee ci man wërsëg bu ma yàlla tàggatal mu ne ko subhanallah till buy wax waxu nit mu ne ko lu gën a yéem loolu mun nga bàyyi Madina mu ne ko muy lan mu ne ko yeneen fa bàyyi Muhammad muy woote ak yonante ngeen weddee ko te ñun rab yépp nangul ko sallallahu alayhi wa sallam yonante bi géwét yahud ba mu ñëwee ba nettali ko yonent bi alayhi salaatu salaam yonent bi woote saxaaba yi ñëw mu ne leen déglu leen lu ñu wax mu nettali ko mu ne wallaahi yow tey bisu pénc du taxaw mukk lu dul rab yi dañoo taxaw di wax ak ñun sëñ Mouhamed Bouna nee na wal jizzu bil bukaa'i jahran inda ittixaadi minbari nee na yonent bi ci biir Medinatul Munawwar yonent ba mu defaree jàkkaam jumaa ja dafa am benn ëkk bu fa nekkoon fa la doon taxaw di xutba buy wax ak saxaaba yi ci ëkk boobu lay taxaw benn jigéen gis ni am na loo xamante ne moo gën ci yonent bi te moo gën a yeewoo yonent bi muy sées mu defaral ko sées indil ko ci jàkka ji pour yonent bi buy xutba mu toog foofu yonent bi ba mu duggee ci jàkka ji romb ëkk bi dem di toog ci sées bi ci la ëkk ba di yuuxu wal jiz'u bil bukaa'i jahran la wax day yuuxu ci kaw di jooy ba ñëpp dégg ko yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw teg ko loxo mu daal yonent bi ni daf ko tànnaloo ndax dafa bëgg mu dund nekkaat garabu tàndarma ci àddina wala dafa bëgg mu bàyyi ko noonu ba yomal xiyaam mu nekk ci garabu àjjana yi ëkk ba daal di tànn nekk ci garabu àjjana yi yonent bi daal di waat ni maa ngi jiiñ sama bakkan ci ku mu nekk bu ma ko laalul woon dina fi nekk di onk ba yomal xiyaam wal jiz'u bil bukaa'i jahran kan mu ne inda ittixaadil minbari moo tax Sëriñ Mouhamed Bouna ba léegi mu ni akrim bi tafriqil amin la daan infilaaq saqalayn inda ittixaadil mursalina inda i'tidaaril mursalina
li kashfi amril akbari na nga màggaay yonent bi bis bu muy wéet ci kañ bis bi nga xam ne yonent yépp dinañu ngàntal ku ñu daw dem mu ne leen sama bopp laa tal yonent bi daal di jub pour ràmbu jaam tuddee shafaatul kubra ràmbu jaam ñii daf la ni ràmm waaye fal taxawaay du yàgg jël nga xam ne jant bi lañ ko wàcce woyof ci jullit ñii mu ràmm leen dañoo waroon dugg àjjana mu ràmm leen du ñu dem àjjana maanaam dañoo waroon dugg safara mu ràmm leen du ñu dem safara ñii dañoo dugg safara ba pare mu ràmm leen ñu génne leen safara ci ay jullit ñii dañoo gàttal seeni topp yàlla mu ràmm leen yàlla jéggal leen ñii mu ràmm leen yàlla woyafal ak mbugal ci ñoom ku ci mel ni Abu Talib xam ni bis bu nekk dañuy woyafal ci moom mbugal yàlla du ko ram ku ci mel ni Abu Jahlin nga xam ni altine bu nekk dañuy woyafal moom ci moom mbugal moo tax ba ñuy ŋàññ ni ñi màggal yonent bi ak gàmm ak yooyu benn waykat arab dafa bindoo mu ne Abu Jahlin nii nga xam ni ci yéefar la dee kontorom yonent bi loolu te altine bu jot ñu woyofal moom ci moom bëggalum safara ngir lan yonent bi altine bu mu judd da cee bëgg ba goreel ci jaamu mu ni kon nag ida kaana hada kafiran jaa dhummu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi lyawmi الاثنين daa'iman yuxaffafu anhu li sururin bi ahmada fama dannu bil abdi alladi kaana bi ahmada masruran wa maata muwaxidan mu nekkee ni ki kaafir la alquran ñëw ŋàññ ko di sabate daa bi lahabi te altine bu nekk ñu woyofal ci moom mbugal ñu bég ba mu bégoon ci yonent bi alayhi salaatu salaam kon ana jullit bi nga xamante ne moom dafa deewaale ngëm yàlla te dundam yépp da doon bëggee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi ñii dina leen ràmm ci lii ñii ak mu ràmm doomu yéefar yi nga xam ne ba ñuy faatu nekkuñu ay mesure dina leen ràmm moom sallallahu alayhi wa sallam ak ràmm yenn jullit ñu yokk seen daraja ci àjjana ak yu mel noonu yu bari xam naa dañuy tënk rek ndax guddi na waa fakal la waaye yonent bi bépp jullit bu làqu ci moom bu tex nettal nañu benn miskiin bu ñëwoon ci xabru ci yonent bi alayhi salaatu salaam bu yelwaan ñu am ko yére yonent bi ne Aïcha jox ko yére bi mu jox ko yére bi mu dem ci marché bi kan mooy jënd yére rasulullah benn gumba dégg ko daal di yónni benn jaamam ni ko dawal nga dem jënd di yére bi boo ko jëndee prix bu mu la laaj nañ ko jox te boo ko jëndee dinaa la ko rek jaam ji dem góorgóorlu ba jënd yére bi indi ko waa ji goreel ko waa ji jël yére bi raay ko ci kanamam bët yi daal di gis mu daw ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam delloo ko yére bi daal koy nettali xissa bi yonent bi ni ko Aïcha xool yére bi nu mu riche yalwaankat bi jox na ko koom jaam ji goreel na ko gumbo bi delloo na ko ay bëtam te dellu si waat na ci sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nettali nañu ci ba mu faatoo dana xissa boo xam ni ba mu faatoo moom rasulullah ñu sang ko ñu dem bàyyi jëmm jamono bu yàggul ay boromi xam-xam daje di def conférence xam-xam yu bari di am ci ay fan benn waay bu ñuy wax Mutawalli Sha'rawi daal dañuy poser question li leen ayna dhahaba maa ghusli rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ba mu faatoo bañ ko sangee ndox moomu fan la dem boobu ñoom gisuñu ko ci téere yi affaire bi indi leen problème ñu di ko gis am ay fan ba dernier jour ci guddi gi ci jiite woon ndaje bi sëgg ci téere yi di gëstu ba nelaw ci téere ba mu nelawee yonent bi alayhi salaatu salaam feeñ
mu laaj yonent bi ni ko yow yonent bi bañ la sàngee ndox mi fan la dem muy gis benn waay ci wet yonent mu ngi yore benn lampe yonent bi laaj ko ni ko laajal borom lampe bi mu laaj ko kooku ni ko yonent bi bañ ko sàngee ndox mi dafa def neige yéeg ci asamaan tasaaroo ci àddina fépp fu mu toq rek tabax nañ fa jumaa góor gi xëy ñëw ci conférence bi waa ji def conférence ba pare daal ni góor gi yow yàlla ci woon naa nga mu ne ko waaw mu ne ko danga ko xam mu ne ko waaw mu ne ko lan mooy tontu bi mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bañ ko sàngee ndox mi dafa def neige yéeg ci asamaan tasaaroo bépp gox koo xam ne toqul ndoxu sang itam rot na fa tabax nañ fa jumaa góor gi ni ko yonent bi waxu la ko mu ke yore woon lampe bi moo la ko wax mu ne ko noo ko xamee mu ne ko man maa yore woon lampe ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waay joo xam ni dafa am bor yi metti doon juróomi téeméer ci diinaar bu ko koo fay ma ma koo fay ñu kalaame ko tëj ko mu ni waaye du ko tëj bàyyi ma dellu sama kër ma mën a tàggu sama njaboot bu subaa dinaa dellu si waaye ñu ko ma bàyyi nag ngir la mooy sa garanti mu ne ko jël naa yonent bi def ko muy sama garanti bu ma ñëwul nañ ma seedeel fii ci àddina ak àllaaxira ni bokk ma ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaka jàppoon it am ragal yàlla bu nekk ci moom bu bàyyi ko ba mu demee mu nettali ko soxna si di ko comme yonent bi moom nga jël def ko garanti kon guddi gi amul nelaw nañu fanaanee julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu fanaanee julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba fajar ba nelaw bu gént yonent bi feeñi ko ni ko boo di xëyee boo xëyee na nga dem ci gouverneur dëkk bi nga ne ko yonent bi nee na nag ma fayal sama bor waaye boo demee dina la laaj lan mooy mandarga bu la ko laajee na nga ko wax yonent bi nee na guddi gu nekk di nga julli ci moom junni yoon biig na dangaa jum waaye nag yool bi yàlla jottal na leen waaye ba mu xëyee mu dem ci laajte gouverneur ñu wax ko mu dem mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag ma fayal sama bor mu ne ko gis nga yonent mu ne ko waaw mu ne ko lan mooy mandarga mu ne ko yonent bi nee na guddi gu nekk di nga julli ci moom téeméeri yoon junni yoon te biig dangaa jum ci lim bi waaye yool bi yegg waaye ji ni fayal ko borom ba pare ne ko am juróom ñeenti téeméeri dinaar a ngi maa la ko doon ñeenti junni dinaar a ngi maa la ko doon ndax sa barke la yonent bi waxee ci ba mu demee dugg ci xaadi bu ko war a àtte mu ni bërëb jub ni ko sa bor man maa la koy fayal mu ni ko lu tax mu ne ko yonent bi moo ma feeñu biig ni ba bu ma fayalee sa bor ëllëg dina ma fayal samay bor ca yawmal qiyaama mu fayal ko borom ba pare ni ko ñeenti junni dinaar a ngi jël noonu ko mu amee loon bor daal di daw ñëw ni jéggal naa ko am man may la lan ma war lebaloon mu ni ko lu tax mu ni ko yonent bi moo ma feeñu ni ma la jéggalee bu ëllëgee ñu jéggal kon kenn du rasulullah bu yàggul ci Liban fii la ñuy tëjee ndax lépp mën ñu see jaar ndax mu ngi guddi dafa am ñu doon gàmmu di màggal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bañ koy màggal ci guddi gi ña doon gàmmu am ku ñu gaañ ndaw suñu gaañ mook famille duñu ay jullit ñu yóbbu ko hôpital war koo faj yépp ci docteur yi gën a mag ñëw mu jaaxal leen jàpp ni ndaw si day faatu ba ñu nekkee ci biir di ko faj yaayam mu ngi toog ci buntu hôpital bi naan ko yow Muhammad man de gëwuma la waaye ñii nee nañu yow lañu gëm te ñu ngi nii lor nañu sama doom bu nekkee lañu wax ci yow dëgg la sama doom la jóg docteur yi ñoom jaaxle nañu mënuñu si dara ba ñu paree ñu war a génn ñëw ci soxna si dina ñëw tàggatoo ak doomam dafay faatu mënatuñ si dara ñu ñëw wax ak soxna si fekk ci bunt bi ñu ko demal nga xool sa doom mu ngi ci waxtoom yi mujj ndax ñun feebar bu ko daal kenn mënu ci dara soxna si mu ngi jooy diit war a fekk sa doom sa mujjanteelu gis ak moom mu war a faatu ci ndaw soxna si ba muy dugg mu ngi jaaxle ronga ñaa ngi tuuru mu ngi jël loxoy teg ko ci bopp waaye naka mu tijjee bunt bi rek doom ji jigéen bi mu naan ko yaay tëjal bunt bi bu ko bàyyi mu jàll tëjal bunt bi bu ko bàyyi mu jàll mu ne ko lan la mu ne ko Muhammad mu ngi noonu di génn laal na sama bopp yëgatuma dara Allahu akbar guddi googu
képp ku nekkoon foofu te gëmoo yàlla tuub ba dugg ci lislaam kon kenn du rasulullah yonent bi nag kenn du moom ndax lu ñu waroon wax sax wallaay jeexul waaye nag guddi na liñ ci am nañ ko doyloo ci barke yonent bi yàlla na yàlla faj suñu aajo ci biir ak ci biti kon ci barke yonent bi yàlla na yàlla faj suñu aajo yonent boobu nag ñun ñiy ñaan di julli ci moom julli ñuy def ci moom yépp yàlla na ko yàlla faj borom dalaa'il ba mu jaaxlee génn borom xam-xam ñëw ci àll bi bugg a jàpp amul ndox mu jàppee mu gis xale bu jigéen ni ko may ma baag wutal ma baag ma root ndox mën a jàpp ndaw si laaj ko yaay kan wax ko turam mu ne ko yaay borom xam-xam bu mag bi ñëpp di coow mu ne ko waaw mu ne ko te mënoo génn ndox tant que amoo baag ndaw si ñëw tufli ci teen ba daal di fees ba ci bunt mu jàpp mu dab ndaw si ni ko bi ma nit fan nga jëlee lii nan nga def ba am daraja ju mag ji ndaw si jekk gersu ni ko allahumma salli ala man kaana ida masha fi barri aqfari taallaqati lwuxuushu bi azyaari na nga julli ci sang bi nga xam ne bu doon dox ci àll bu lëndëm gayndee gi rab yeeg ñépp ci moom la ñu ñëw làqu yaa akrama rasul man lii alluutu bi wala bu say kon na ci barke yonent bi lañu làqu ñaan yàlla ci barkeem yàlla na yàlla faj suñu aajo bis bi yàlla na yàlla def muy gën di màgg ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam njabootu Cheikh Al Becaye kontaan nañ ci yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm te ñu ngi leen di sant te gis nañ ni seen wóllëre ak Cheikh Al Becaye daggoo leen ko benn yoon matal ngeen ko ba mu mat sëkk leen waa sama musa Cheikh Al Becaye dem na waaye fàtte woo leen ko tey fàtte woo leen njabootam it ñu ngi leen di ñaanal yàlla na fa yàlla faj seen aajo biir ak biti ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jéggalu ñëpp imam ñu ngi leen di jéggalu ci jotaay bi guddi gi waaye yonent bi rek moo mel noonu yonent bi moo yaatu waaw hélas ne ñu may leen sëriñ bu ñuy joxe def salaatu ala nabi